salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen ñi ñuy seetaan di ñaan ngeen di abonné ci chaîne bi di aimer vidéo yi partager ko ndax muy gën di yaatu suñu vidéo tey dañ koo bëgg a jëmale ci li nga xam ne mooy ñàkkum sécurité gi nga xam ne mi ngi am ci àll bi ak itam bu ñu gisee yenn activités politiques yi ak moyens yi nga xam ne moom la ci état bi di génne ñu gis ne lu ci mel ne su Ousmane Sonko waree génn wala boog yenn activités politiques yi wala yenn manifestation yi ñu gis moyens yi nga xam ne moom la ci état bi di génne lu ci mel ne ay police ak gendarmerie di def dóor ay lacrymogènes yoo xamante si ni te jamono boobu nag ñi nga xam ne mooy suñu mbokk yi féete ci kaw gi ñoom ñi ngi ñàkk sécurité ba nga xamante si ni jamono yi ñu toll nii ñu ci bari nañ daan yore jur sax mënatuñ koo yore jur ndax lan ñàkkum sécurité maanaam da ngay gis koo xam ne day dajale yor géttam dem bay dundee yaakaar xëy benn suba ngay yeewu fekk ñu yeewi lépp te du mujj fenn li waral lool nag dara waralu ko lu dul ñàkkum sécurité boo xam ne am na ci àll bi mu mel ni ki nag moyens yi nga xam ne état bi mu ngi koy génne lu ci mel ne ci yenn bërëb yi suñ ko jëfandikoo woon ci lii di àll bi gëm nañ ne kon ni nga xamante si nii noonu la fiy màgg sécurité gi demee nii du demee noonu ndax boo xoolee yenn milieu yu ci bari mën nga fay doxantu heure bu la neex di def lu la neex doo dox ba dajeeg benn oto boo mën ne bii kat ci wàllum sécurité ci lay dox nga mën koo dalale sam xel déedéet mën ngaa def lu la neex te doo gis kenn balaa nga leen di gis rek li ñuy wax médecin après la mort lay doon. lu mel ni nag suñu état yi ñoo ci war a gën a doxaat ay jéego gën cee góorgóorlu te xam ne ñi ci àll bi kat jamono yi ñu toll nii rawatina bu dëgmalee comme fii jamono toll nga xam ne ñu ngi dëgmal lii di baatu askan wi. fu ñu toll ñu ngi jaabante ci ñoom kuréel gu ñëw ba dem beneen yoon geneen kuréel ñëwaat di leen dig ak lu nekk ñu leen koy dig ngir maanaam am loo xam ne moom lañ bëgg ci ñoom te buñ ci xasee jot dañuy mel ne ku fàtte àll bi dootuñ nangoo wax lu ci jëm wala bokk lañ leen digoon dañuy mel ne dañ ko fàtte amul lenn loo xam ne dinañ leen ko jëfandikoo ak ñoom te yaakaar naa ñi nekk ci kaw gi foofu sax la mbir mi waroon di commencer ndax lépp ñoom la bu dee ci wote yi ñoo ci gën a mën a wote ñoo bu ñuy campagne foofu la ñuy dàq campagne ji ndax lan bëgg a convaincre ñi nga xam ne ñoo féete foofu ngir am leen te jamono yi te ba am leen nag dañuy fàtte li nga xam ne mooy seen i bëgg-bëgg te dara jiitu ci lii di wàllu sécurité loolu moom lu état war a taxaw la dimbali leen ci wàllu sécurité dëkk yu ci bëree bari war nañuy def des fois sax am ay guddi nga gis ay oto yu police oto yu gendarmerie di traverser ci mbedd yi nga mën ne ñii kat sécurité la ñuy dox bu ko defee képp ku jóg ngir di dox yenn ñaawteef yi di nga leen mën di bàyyi xel mais sinon yu mel nii moom bu fekkee amu fi rek mooy tax ñii di def kati ñaawteef yi di gën di am fit ci li ñuy di nag metti na trop metti na lool ñi nga xam ne ñoo féete ci kaw gi ku bàyyi koowul ci kaw gi itam dëkkoo ci kaw gi am nga ay mbokk yoo xam ne ñi ngi féete ci kaw gi kon war nañ leen di gestu bu baax a baax war nañ leen di waxal fa nga xam ne fa la ñu war di waxe war nañ leen fay waxal ngir ñu leen di bàyyi xel di leen saafara li nga xamante ni mooy seeni bëgg-bëgg di leen jàppale ci wàllu mbay mi di leen jàppale itam ci sàmm gi di leen jàppale itam ci wàllu sécurité ndax lu fa am solo la. kon tey li moo nekkoon vidéo bi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné di aimer vidéo yi ak di ko partager ngir muy gën di yaatu jaa ngeen jëf.